waa tey ñu ngi fii ci Mekhe Lambaye ci safaru soxna Yacine Ndiaye tey jii nag ñu nekk fii ak soxna Astou naka nga gisee bis bi nga xamante ni moom la soxna Yacine woote. bis bi de bisub Serigne Touba bi Yacine mbir mi nee naa la mujj na neex ba mel ni koriteeg ba fali ga màggal ga fay na ko baari saxaaye ndax borom bis bi ci wàllu boppam man li ma ko gën a nawe mooy fonk waajur nun ñi ci biir kër gi teral gi nuy teral yàlla na ko borom màggal gi fayal boppam mbir mi nag neex na lu mu ci barkeb Seexul Xadiim sunu xol sedd na ci guyu ci moom te li ñuy wax dëgg la ci ñun ndax bëgg sunu dara manqué gis nga nu ne nu nekkee ci bis bi rek lu ne Yacine jaral na du ko ndax du fekke sunu lenn lu mu mën a doon lu ne rek ma nga ca taxaw te mu ca anam yam ca war a taxawe yàlla na ko borom màggal gi taxawu ba li mu man ren mu man ko déwén ba yóbbu yaayam ak papaam Màkka ci barke Xaadimul Mustafa barke Sëriñ Tuuba sam xol dafa sedd ma mënumaa wax ndax jëmm ji ci boppam dafa iñaañut ma ni ko sa tina ma ca wari bopp ya borom nga pi gi ci mbalam son dëkk boo dem loo mënta faja nga ca sama xol sedd na guyu ci yow Ndiaye borom bis mi na wax ci moom yomb na doom ju baax la doom ju tabe la doom ju bëgg yoon yàlla nit la koo xam ne nii bu lay jox kenn du ko yëg teraanga ju ne teral nañ ko nit di ay bàjjenam bëgg baayam bëgg ay mbokkam su ma yoone bëgg waa réew mi yëpp moo waral lii am nañ ko doon demee noo xam ne nii sax dina passé fii waaye ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm yàlla na ko borom bi si fayal boppam sant nañ ko gërëm nañ ko baayam nekku bi yeneen bàjjen nekku man mi ñëw waxaale naa ñëpp di leen jaajëfal yéen waa télé bi yëpp di leen ñaanal jàmm yàlla ne télé bi yokku ba egg fu nekk rek ci kàttanu yàlla ak borom bis bi soxna Maguette naka nga gisee bis bi nga xamante ni soxna Yacine woote na ko ak teewaayu mbooloo bi yëpp. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu fo soxna Yacine daal baax rek laa xam si moom bis 18 safar bi muy def su déwénee yal na ko yàlla ak Serigne Touba jàppale ba man lu ko ëpp soxna Yacine jàppale na kër gi yëpp jàppale na jigéen ñi yëpp ku jàq mu jàppale la deful tey lii kese chaque jour mi ngi def lu baax yàlla mi am fay yal na ko defal fay dañuy dund ba yàlla may ko borom kër ba lépp lu kawe njorotam rek mu def ko si barke Seexul Xaddim soxna Yacine nit ku baax la ku rafet xol ku toppatoo ay tantaam ak ay papaam 18 safar bii takku na ci ñu takkule ko ànd ak moom ay miche wi lépp dara ñàkku fi banana pomme orange boisson dara ñàkku fi lépp fi am yàlla lu mu mën ren rek yàlla na ko mën déwén te yéen ñi ñëw fii tey foo leen bëgg a àgg yéen tam yàlla na leen fa yàlla àggal si barke Xaadim Rasool soxna Yacine Ndiaye di kontaan ci moom rek nun ñi di waajuram daal noo ngi kontaan ci moom rek ku dëkk ak moom ak ku dëkkut moom lépp xam nga ak baaxam noo ngi koy ñaanal daal sunu borom yàlla guddal aw fanam yokk koy xiiwal yokk ko li mu man ba bu déwénee lu mu man ren bu déwénee ne yàlla na man lu ko ëpp man de kontaan naa ci moom ndax bëgg na magam sama goro bi ma yor bëgg na ko gis naa li mu koy defal gis naa li mu koy jàppale te bu ko jàppalee dafa mel ni man la jàppale maa ngi koy sant di ko gërëm yàlla na ko yàlla yokk fan gudd bu ànd ak wér ak wérle barke sëñ Fall sunu borom yàlla defal ko sëriñ bu baax barke sëñ Fall kontaan naa ci moom maam Kumba Njaay laa tudd maag yaayu Yacine ñoo bokk papa Yacine doon sama doom ju baax ju ma sagal nag ci digg dëkk bii ndax baax na baaxaay goo xam ne foo romb ci mbedd yi ak baaxam rek lañ lay wax te maanaam ku sajan sa mbokk moo fiy gën te Yacine moom yaakaar naa dëkk bii ku fi gënul rek gënoo ko fi ci def lu baax ak wax lu baax jox nit ñi respect bëgg leen bisam bii ñoo ngi koy ñaanal ci barke Seexul Xaddim lu mu ci def ren rek yàlla nay asakaay déwénam yàlla na man déwén lu ko ëpp te yàlla na ko yàlla may borom kër bu ko attan bu ko mën a yor yàlla def jël ci njabootu lislaam ko ànd ak barke ci barke Seexul Xaddim ñun daal ñaanal ko rek la ñuy mën ndax mënuñu koo seere waaye mën nañ koo ñaanal bu baax a baax daal ñu ñaan lépp yàlla na ko yàlla nangu barke Seexul Xaddim fi ma teg baat naa ne kenn teguma fa Yacine lu mu man ren yàlla na mën déwén lu ko ëpp Yacine ma koy bàyyee ak yàlla rek Yacine li muy def ci man ak li mu ciy wax dama koy bàyyee ak yàlla rek yàlla mi nga xam ne moo ak pay tey fay yàlla na ko yàlla
sant Serigne Touba bu baax di sant Serigne Touba bu baax ak suñu ñaari waajur Yacine Ndiaye sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay dama koy bàyyi ak yàlla suñu borom ak Serigne Touba sama ñaari waajur laay sant Yacine Ndiaye su ma ko santee yàlla xam na su ma ko santul yàlla xam na sant naa ko ba ca kanam yàlla suñu borom yàlla mi nga xam ne moom lay defal yàlla na ko yàlla suñu borom gis xeetali ko ak bépp mboolem jullit waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah tey jii bu ngeen gisee suñu teewaay fii ci Mékhé dañoo ñëw ci kër Soxna Yacine Ndiaye léegi nag mu doon def waajtaayu safar mu defee ko ci noo xamante ni lu mucc ayib la mooy ni Serigne Touba digle woon ni ñu màggale gàmm rek mooy comme tax simuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izyadil minati li muhlisin muazzabi maanaam màggal leen bis yu baax yi te teg ko ci sunna bu ngeen ko defee dee leen woo ma jóbbu leen ba aljana moom loolu la def ndax bi ñu xëyee jàng nañ fi alxuraan jàng xasida bernde yu mucc ayib yoo xamante ni ci ñi fi jaar sax seen xol sedd na ci lool. Soxna Yacine noo gisee bis bi ak par rapport daaw ni nga ko doon def ak ren yan yokkute nga ci sentir ci sant gi nga xamante ni yaa ngi koy sant Serigne Touba sax nga ko tuddee. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant samay waajur bu baax a baax. sant gi sant sëñ Touba gi may def ni ma ko gisee mooy aw ma ci lenn loo xamante ni lu ma ciy réccu la kontaan laa ci am ak mbégte ndax ba ma ko njëkkee di def kaamil rek laa doon wàcc jàng alxuraan rek laa doon def naa ñaari at jàng alxuraan sa ñetteel ba ma togg ñeenti ginaar xaw ma juróom waa sa année ba mu dikkaatee togg naa lu romb fukki ginaar ak nangam di sant sëñ Touba rek bu baax sëñ Touba moom amul tànki maanaam ginnaaw tànki kanam la am képp koo xam ne yaa ngi def ci mbiram loo si def ren balaa déwén da ngay am lu ko raw fuufi ndolle te maanaam li ñu ci gën a neex mooy maam Xaadim daf ñoo liggéeyal la nga xamante ni bisam bi bu ñëwee kenn ku ne la nga ca man rek muy néewoo muy bari rek war nga koo sant bu baax a baax di sant samay dëkkandoo yi samay tante samay umpaañ samay jabar ñëpp bàyyiwuma kenn gis naa ni taxawee si bis bi jàpp nañ ci dëkk beeg dëkkandoo yi tout bàyyiwuma kenn daal ñëpp daal maa ngi leen di sant di leen gërëm bàjjeni ba wuma kenn ak maam yi ñëpp ñëw nañ teew jàpp ci liggéey bi ba démb ba léegi ñu ngi bale di defar di def lépp yal na leen maam Xaadim fayal boppam ñu teewe ko at yu bëree barke maam Xaadim kontaan naa bég naa lool di ñaan saa borom def ñu teewe ko at yu bëree kontaan ci yéen tamit yéen waa Lambaye info kontaan naa trop ci surprise bi ngeen ma defal ñëw wax dëgg yàlla maa ngi ñaan maam Xaadim fayal leen boppam ba bu déwénee ngeen teewaat fii barke Alxuraanu Karim kontaan naa bég naa dama mënul wax nag moo tax sant naa ñëpp gërëm ñëpp teewaay bi jàpp si liggéey bi yëpp kontaan naa jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kon sant nañ bu baax a baax ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko fii suñu xol seet nañ nit waa Lambaye Info TV ñëw nañ ngeen defal ñu ay teraanga yu am solo yaakaar naa sama caméraman bi maa ngi koy ziar muy Njawar Thiam moom bég na loolu ndax yaakaar naa bi mu tiimee teraanga yi est-ce que laaju ma ne xanaa lii bu doon plate bu ñuy jaay moom xam naa di nga ci def 50 000 ndax ak fruits yëpp mën na kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf